mënul la ne tere bëri ah. yow sa tête de file di Balla Gaye 2. mu ngi INSEP. bu Paris. di waajal Tapha Tine mi nga xam ne mu ngi fi nga xam ne moom mooy Côte d'Ivoire. waaw pour yow combat boobu mu Balla Gaye Tapha Tine. naka la ko war a Balla war a préparer. waaw kon mu nekk nii rek Balla Gaye moom avant muy dem sax presque préparation bu baax la nekkoon. ñoo doon ànd chaque jour di entraîner. bi muy dem ci INSEP si rek boobu mi ngi si forme doy waar. waaw mi ngi doon entraîner depuis lors bi gars yi naan ay Balla Gaye nekku fee mi ngi INSEP si rek boobu fekk ne mi ngi fii demagul woon ba mi ngi. bi mu demee ñëpp yëg nañu annoncé nañ ko lu yàgg fekk. annoncé nañ ko fu muy woon fii ñii ñoo doon bokk entraînement. ñoo doon bokk ànd di entraîner. mi ngi woon si forme bu doy waar. kon tey bu demaatee fële. yokku ji dañ ci am confiance dañuy xam ni combat bii nii. teg na ko fi mu ko war a teg te mi ngi si préparation yu baax. ndax moyen la nga nekk INSEP. dafa ay weer. loolu xaalis bu bëri la. ñu bëri nee nañu wàllu doole. Tapha Tine de ko gën taxaw si wàllu doole ñu bëri ñu jàpp. waaw mais Tapha Tine ñi muy bëreel ñëpp ñu koy daan. même bi nga Balla Gaye di daan. Balla Gaye ëppul woon Tapha Tine doole. Ama Baldé ëppul woon Tapha Tine doole. Tapha Tine ñu ko daan ñëpp ëpp ñëw doole. du doole nga koy daane làmb du doole kese. du doole kese. waaw. doole la ak lan. ak xel. ak xel. waaw pour yow Balla moom moo ëpp xel. moo ëpp xel moo dàq bëri foofu. Balla moo dàq bëri moo. Balla Gaye bu entraîné li si li mu nekk nii. Balla Gaye bu entraîné nekk 100% taxaw. ëpp ko doole. taxul nga daan ko. waaw. waxuma nag Balla Gaye bu blessé wala mu feebar wala mu nekk si ay tool wala mu nekk si ay xat-xat ak affaire yooyu noonu quoi. mais Balla Gaye bu pare. entraîné ba pare taxaw. ëpp ko sut ko ëpp ko na nekk 100 kilos nga nekk 200 kilos. faalewu la. Balla Gaye moo ëpp xel moo dàq bëri d'accord nga ci loolu Ibra. waaw Balla Gaye. man ci côté forme laa njëkk wax. ci côté. forme. oui forme bi. waaw Balla Gaye. bugguma forme. comme combat moo Gris Bordeaux moo kii moom ak Gris Bordeaux. bugguma ko mook Yékini. forme bi baax ci Balla Gaye bu bëreeg Tapha Tine. mooy forme bi indi contre Modou Lo. contre Modou Lo bi. mooy loolu mooy forme Balla Gaye. c'est deuxième combat bi. c'est deuxième combat bi. xam nga ñoom. xaw ma li benn noir lay doon. xaw ma nu muy demee noonu Balla Gaye. saa yu bëreeg Modou. day nekk si day am préparation bu baax. non bokkul day nekk si bonne forme du feebar. du ay blessure rek yooyu yëpp. du ko kii mais suy bëreeg Eumeu Sène. day am ay jafe-jafe. Modou Lo suy bëreeg Balla Gaye day am ay jafe-jafe. non kaay ma wax la benn affaire kii no affaire yi. non xam nga lan la nu mu demee noonu loo xam lan la. waaw. Balla Gaye suy bëreeg Eumeu Sène. waaw. cër bu muy jox Modou Lo suy bëreeg Modou Lo. da ko jox Eumeu Sène. moom laa la. Modou Lo heure suy bëreeg Balla Gaye. waaw. cër bu muy jox Eumeu Sène. waaw. du ko jox Balla Gaye. waaw. c'est ça le problème. Balla Gaye. tant que joxul cër Eumeu Sène cër bi war. non mënu ko daan. mais. c'est vrai. demenu maa la mën. waaw. demenu maa la mën. si ku la daan doo ko daan. wóorul quoi. même ni muy bëree Eumeu Sène comme ni ko Lamine rek waxee sànq rek. buy bëree Eumeu Sène day ñëw naan day dox si kawam di ko gëdd Eumeu Sène day replié wu. bu arrière bay day ñëwaat. léegi buy ñëwaat fekk yow egg na fu Balla Gaye fu sori. si. macha allah noonu lay demee. instant bi Balla Gaye. forme bu ma gis mu yor ko avant muy dem. su ko maintenir si INSEP bi. yokku cardio bi yokku physique bi. am doole. am doole. danger la si Tapha Tine forme bu mu indi contre Eumeu Sène. Tapha Tine forme bu mu indi contre Eumeu Sène baaxul. baaxul de déedéet. baaxul de macha allah physique bi baaxul. poids bi baaxul. waaye baaxul. comprendre nga. tey boo xoolee Eumeu Sène ni mu doon doxee ci kaw Tapha Tine. ak Tapha Tine nga sentir fatigue bi mu am. nga xamante ni Tapha Tine poids waru ko njool la. comprendre nga Tapha Tine biir waru ko ay femme waru ko. macha allah kon daal ñoom ñaar ñëpp noonu la ñu war a liggéeyee. état nekk si état bu fort. parce que Balla Gaye bu nekk si état daan ko nag yomb la. état dégraissé boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp. physique bi day baax lépp day baax. lépp day baax bëri combat xale. mais Ibou fi ñu jeexalee ak yow mooy yaa ngi jëm ci journée bu mag nga xam ne di diggante Pape Mbaye la numéro 2. ak ki nga xam ne moom mooy Dame Sène. Laurent Ndiago war fa bëri ak Seck Ndaanaan. jombul sax
mën nañ fa am spécial diggante Laye Pythagore ak Gackou Gackou 2 waaw, bi yàlla yàlla na am waaw ñun ñëpp ñu ngi koy souhaité mais boobu kañ la déjà am na date waaw 6 juillet. le 6 juillet noo koy waajalee journée boobu waaw ñu ngi koy waaj. ñu ngi koy waaj xam naa après koor gi bu ñu doxalee tuuti rek. te moo commencé dugg si promotion bi nànk-nànk. wax dëgg yàlla ñu ngi koy togg nànk-nànk daal parce que ñun bëgg nañ heure bu ñu ñëwee rek amateur yi kontaan quoi. oui waaw amateur bëgg nañ gis combat yëpp ñu seetaan combat yu neex comme ni leen koy taamu defalee quoi. bu dee leen ay boo yu mën a bëri te am coow. ku am coow voilà comprendre nga. tey comme Gackou 2 ni ñu ko waxtaanee nañu léegi mook Laye Pythagore wax dëgg yàlla bu accord bi jaaree yoon. pare nañ pour tëgg ko. oui te loolu bu duggee ci journée bi. vraiment day gën a renforcer rek. parce que tey Dame Sène jógee Parcelles Laye Pythagore jógee Parcelles. Pamba jógee Guédiawaye. Gackou 2 jógee Guédiawaye. kooku làmbu ñaar ndem la. waaw waaw vraiment bëgg ñu ngi ci wàccaay bu baax nag. am nañ sekk ndaanaan ak Laurent Ndiago. boo tamit combat bu amateur yi di xaar la. parce que Laurent dafa am fu mu jógee. oui amoon benn examen de passage. affaire bi kii mu reculer jël moromam. Laurent nag mi ngi soog a jël moromam boo xamante ni tey ñoom ñaar ñoo tolloo lépp. waaw xam naa combat bu neex lay doon. amateur yi bëgg nañ ko quoi. am na yeneen boo yu am coow ay Sentel junior moom moo jabaatu Sentel bi. oui ak Petit Zé. am na Boy Jona bi ak armée bu Mewraan. ak yeneen yoo xam ñu ngi koy togg nànk-nànk daal incha allah. Gackou 2 bokkuloo ci mbër yi bu ñu wooree duñu entraîné dañ sax woor ñu bëri duñu woor du baax dañ sax woor bokk pour commenter ñu bëri woor est-ce que yow bokk non ñaanuma ko yàlla ah ñaanuma ko yàlla man julli laa te dañ maa yar si diine tey maa ngi nuyu waa Canaba Seck di nuyu waa Touba di nuyu sama waa dëkk Kébémer man samay maam ñoo doon jàngale alxuraan Kébémer jëkkul jëwriñ waaw diggante Kébémer ndànd ba ngaay man Kébémer laa dëkk fer ngay ji laa waaw ba soriwuma nag waaw mais jàng naa tuuti xam nga daam seen de ak kii ak kii lu mu tudd ci Garga 2 waaw Garga 2 ndànd la rek waaw man foofu laa dëkk tey jii nii ñun amuñu ñemewuñ sax toog bañ a woor loolu moom ñemewuma ko xalaatuma ko si àdduna su ma amoon combat su ma la korité sax damay woor mais boo wooree noo koy arrangé day waroon dem man heure bi laa waroon dem entraînement heure bi ngay dem entraînement man ak Youssou Ndour foofu ci école bi Youssou Ndour waaw yéen ànd din lañu dem sa copain la Youssou waay ñoo bokk lépp ñoo yarandoo si koñ bi màggandoo defandoo bokk benn koñ mais am na combat si waaw am na combat ñoo ngi ko si ñaanal bu baax yàlla may ko si ndam waa jàmbaar la ñoo ko tëgg jàmbaar waaw le 1er mai ñoo ngi ko si ñaanal yàlla may ko ndam mooy jouru Franc ak boobu Franc Bombardier ok tey moom tardé naa entraînement xam naa bu ngoon laay dem non garaawul boo ci jaaree am combat bu ma ndogoo ba pare laay dem bu ma ndogoo ba pare ngoon boo ndogoo de boo ci jaaree am combat te gëm naa ne dégg nga ci jaar am combat de incha allah waaw da koy combat bi moom waaw des na si kii rek des na si laay rek ak Ibou Laye ak Laye Ibou Laye ak Baye waaw bu dul Ibou Laye di Baye rek waaw tey ñooy nuyu ñëpp ñi nga xam ni dañ doon ñëw seetaan di gërëm ñi nga xam ni dañ ñu jàppale suñu amee combat xam nga ku si tullim da ngay juum maa ngi gërëm autorité Guédiawaye gi yëpp ak Pikine ñun diggante Pikine ak Guédiawaye lañ dëkk ku si mel Fara Ndaw mi mu doon woo léegi suuf macha allah maa ngi koy gërëm bu baax xam nga suñu waay la daf ñuy jàppale bi rek biti ba même bu dul làmb sax daf ñuy jàppale sama voyage bi passé dama dem ba Paris bi may ñibbisi dama am problème mu weccet dama ko woo mu envoyé ma xaalis bu bëri macha allah kooku suñu waay la ñoo ngi koy gërëm bu baax kii Modou Gueye PDG impôt domaine ñoo ngi koy gërëm daf ñuy jàppale Modou Gueye ñoo nekkoon noo université waaw ñoo bokkoon palier chambre 3 laa nekkoon moom mu nekk chambre 5 moom ak Déthié Fall macha allah ñoo bokkoon nii quoi di nuyu adjoint Modou Mati ku baax di nuyu Mbaye Fall chauffeur am di nuyu Alaaji Fall borom mouvement Senef Time di nuyu Malick Gakou Ahmed Aïdara Lat Diop Aliou Sall Nene Tall di nuyu Pape Mama Fall suñu président koo xam ne day sonn ci laa koy déggee Pape Mama Pape Mama ñu la lay def ñun